jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV lu ma gëj a gis sëriñ bi ah alhamdulilahi rabbil alamin ay waay boo gis jàmm waay la waaye kii këram bu bon gee këram bu xasaw bi nga xam ne ay gone yu raagoo ay meer yu mbëkkanteeg yépp ci biti waaye sàmmoon bi ma fat rek moo metti de loolu police may daxaan aba ku ñàkkoon moom waaw man mi dama ne ku ñàkkoon waaye man awma sax ndax fii moom moo ko moom fii daa péex sax bi man nag am péex rek moo ma ñor même kër gële péex rek alhamdulilah toog waxtaan ak saa njaboot alhamdulilah xanaa benn ak ndeyam ji ma jël ko rek teg ko fii nekam benn ak ndeyam la waaw man jome naa di fii wér na de dëkk bii laay la nen yow bëreegoo si référendum bi kaay fii kaay ñu tënk yow moom waaye benn ndeyam kii man sama daal yi xam nga commencé di nga nag. ay daal noo ko teg si. dama ay daal su may ne benn ndeyam la. waaw kaay ay kenn du ko teg. xam nga ay daal kenn du ko teg. waaye bu dof yeeg yaa bañ cim daa toogal. man li may wax fi ne lii damaa gën a ñëw xam nga si ne yaa ngi tombé sa jëkkër ji sa tante moom nee na du ñëw waxoon naa la ko. lu tax tante yi. ah sa tante nee naa ko dañu ñëw génn kër yaa ngi dégg mu jëm a jaay xol bu wala di jëm a fukk di ma jëm a jaay li ma nii laa mel ma ne ko man sama tur nekkul ci yow sa tante xanaa xam ne ma wàcc naa ñetti jabar avant moom. dafa ndànk est-ce que ñor na ma bii gi may waxoon waxuma woon ne bu waxati ma ko man sama ko nekk si bopp ah. nee na xam nga dafa loo xam man laagu la ci man dama ko tàmm. waaw bu waxee dëgg waaw damay gën a ñàkk a bay fukk léegi nga doon sa baay tax man xulóowuma damay waxtaan ak yow xam nga yow lan la nag bu dee ne bëtu ragal bi ma lay xoolal tax nga bëgg maa dépasse man du ma sa morom sa baay laa il faut que nga respecté ma yaa ngi dégg li ma la wax bu dee ma lay ragaloo tax na ngay jëm a fukk Baye Dame daa tàng waxee ndànk waaw daa tàng wax ma ndànk bala waxee ndànk waaw xam nga li may waxatee yow nii moo tax nga bëgg a yaakaar dama lay kéew yow noonu waaye damaa bëgg yow léegi boo rancé yére ba pare lillahi wa rasuli rek sa tante bés bu fi tegee tànkam ci kër gi dinaa ko lekk sa tante moom day ñëw moom man il faut que déglu ma dafa ndànk rek ma wax maa la fi indi maa la yilif kër gi dañu ko àll déglu ma rek kër gi dañu ko àll kenn xamuñu fi ba ma dikkee bañ nag borom kër dama ne ko ñun ay Baay Faal lañ duñu woor
mun ma yàgg sa doom ma ne ko ay Baye Fall lañ. du ñu ngi jëbbalu ci suñu Seex Jëmb Fall. te man sax yi ma naqari. dégg nga yow dafa amati nit nga ñëw toxoo si. waaw non non baax bu ko defee ñun ñu posé fu daal Baye Fall lañ bañ a wóor du nuyu Baye Fall gis nga waxtaan te moom day ñëw te yow sax boo guddee ku taay cuuraay. man cuuraay nag may yow sa yaay bi ñu demee kan moo daan taal cuuraay. sa yaay yaay sama yaay du sama moom dégg nga ko. yaa mën a duul sa yaay du sama morom mooy wax lan. Baye Dame sama yaay du sama moom. sa yaay du sama morom loolu kay jërul wax jërul wax. léegi daal di wuyu ma kii gi bëgg naa mu am piscine de. ah piscine nag moom tubaab bi liggéeyuñu ko fi mu. ah dina ko fii gëy naan. boo ñu dañoo aar rek ku ni sarax ngay warax doo génn sarax. Baye Dame fii day am taxaw Cheikh Bara Ndiaye woon na ma nee na ma woon su ma tuxusee ma woo ko. waaw sëñ Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. ah waay Ndiaye Jaata Ndiaye maa ngi lay siyaare Ndiaye Jaata Ndiaye bàyyi sëñ Sidi Muxtaar bàyyi sëñ Sidi Muxtaar kenn yow. da kaa foofu duwee. waaye sëñ Cheikh Bara dañoo génn démb di démb suñu kër gën yoon dañoo génn li laa war a suli sëñ Cheikh jox ma kër maa ak sama doom a ngi nii moom xam moom daa xëju ci kër Touba yi moo tax dimbali ñu Dakar njàngootuñu fa pàcc rek mosta koo de bàyyi ma sëñ Bara Ndiaye day wooy te yow doo waaw Cheikh Bara allo ba def daal dama wax allo Cheikh Bara maa ngi jégalu de allo Cheikh Bara woo te man damay woo du bàyyi faa de lu muy wax suba bu ngoon dee du dégg way nen damay dëgg nen bàyyi ma waa xanaa ko amu day nit salaamaaleykum nen bàyyi nen waaye dan kaay yow tamit nag waaw kaay baa na nga def kaay ba sama yaxi waay sama yaxi démonté nga ko waat maa ko ci yàlla de su ma dee yaa ma rey déedéet bul sumi sama mbaax na déedéet maanaam sax yow fi nii yow nen bala maa gëm na sax yow tooyu ñu la dina ma jaaxal il faut tooyu ñu la ku yëg tooñ danaan rey de bu ñuy commencé waaye ñun yow ñun ñaar dong ñoo ne ci dëkk bi xanaa kër gi wéen na nag waaye nañ yow xanaa yow waaye def na i ne kii kan la suñu dëkkandoo ba la waaleykum salaam maa ngi nii yaa ngi si jàmm baax kay mooy yéen lii la mu doon. dañ yaa ngi dégg si. da laa gën a gis naa de maa ngi nii kawal alhamdulilah mbaa jàmm la jàmm la rek ak salaam damaa dégg ne fii ngeen toxu si rek ma ne xaaral ma jaar di xool. kuy pirate kan ma wax ne dañoo toxu si xanaa nit ñi. ñun ñu leen di daw ngeen ñu fekk waaw jege si ma tuuti fii jege si tuuti. lu ci jaar jege waaw ñu may. ci góor la ñu nekk. gis nga ma ñàkk sama ndey laal sama jikko ji boo ko yoree dama lay rend yow sa jikko bàyyi ji boo ko yoree dama lay rend yow bëgg jigéen trop comme ça bàyyi yéen ñaar yem non non baax na man moom nangu naa damaa bëgg jigéen man parce que man moom dañ maa mooñaale jigéen loolu moom moo ñaawee jigéen nen góor naa wut ba bay ak niw golo ñaawut bàyyi bala nuru moos te mooy sa léegi bu may nur damay nur ci bëgg jigéen waaw baax na un peu na nga def yow maa ngi fi alhamdulilah bépp xarit maa moom dégg nga dama ko may baatam ah yëg naa ko de waaye li nga def dara rafetu ci naan ah may naa ko baatam de may toxu si fi mu laa ngeen di ñëw mais ne moom rek yëpp poñ may ko baatam de may ko baatam si doom waaw may ko baatam de may ko baatam kon nu mu demee wax waxal waa léegi dugg ci biir dugg nen dugg ci biir dama am gan yaa ngi dégg waaw dama ko may baatam démb dama doon tuxu si mënu di ñëw ma ne ko wat naa ko ci sama gañu maam ne su ma namatee bokk tey yow lal ma dem as xar bàmmeeli dugg ca ñu suul ma rokkas ma jël almet taal ma ba ma tàkk waaw noonu laa def loolu moom yow foo jógee nii sax man mburu laa jëndi woon ndogu ma ne xaaral ma jaabi ah mburu ndogu mburum ndogu mburu moom duuf na nii ah mburu mi dee ngi nii ah mu yow la dog di sama di day dog di kii de dog na dama la ceere dog na di léegi mburu mi dama koy ndogoo joxuma ko kenn dinaa fi ñëw demal ñëw fa bo ngir la dinaa fi dinaa seet sa papa parce que il faut que ma jël la dem dama mukk ci kër ak àddina waa jógal jógal dem jógal xarit la may dam
yow li tax yan nga booy dog yow man. doo toog. man la séega ma képp wala. toogal. waaw bàyyi dafay dama. nan bàyyi ma. dal ci leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy boo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV